baax a baax dañuy bëgg a jox kàddu nag sunu wayjur sunu baay sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Dabakh ci kàddu magam soppeem xaritam sëriñam sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour ak rakkam yu tedd ya Cheikh Alhaaji Malick Maodo ak sëriñ Abdoul Aziz ak sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz sëriñ bi dafa am lu ñu lay dolli tuuti rek bala ngay jël kàddu président Diomaye dafa ñëw Tiwaawan seet si xalifa bi sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour ànd ak délégation bu mag El Hadji Malick Ndiaye ca la bokk li mu jëkk a def bi mu dugg see ci biir kër gi dafa ni sëriñ bi may ma wut fu ma yeesale sama njàpp parce que bëgguma jox loxo xalifa bi te ameewu ma njàpp mu yeesal njàppam julli timis ak ñi mu àndaloon mu jiite keroog de yemu ca yéeg ni ko sëriñ bi dañu lay wax ni fii ñu toog man ak sama gouvernement dale ko ci le premier ministre di Hadji Ousmane Sonko ñi ngi jël engagement ci sa kanam wax la ni la lépp loo xam ni état mas na fee jaar defal ko Tiwaawan bu dee benn ñun bëgg nañ koo def téeméer ni ko suñu xel ci li mu jëkk a dugg bi ñu agsee toog mooy ziar général ak jumaay Tiwaawan ñu defa ni ci wax la yem sëriñ bi diggante bi ñu jëlee ñoom ak programme bi dara doxu fa diggante boobu amul dara lu fay dox waaye dossier bi ñu jëkk a xool mooy ziar général lépp lu waroon ci ziar général bi def nañ boo amee ñu ne noonu nag ñu ñëw te ba ñuy ñëw xamuloo nan la ñuy tooge ak nu ñuy ñëwee bu ñu agsee dalal sa xel boo toogee ci wetu mbooloo mi war nga leen a wax ni ñii dalal nañu suñu xel kon dinañu la poñe tey parce que Serigne Mansour Diagne dafa wax ni Habib yaag Serigne Moustapha ak Serigne Habib Al Amin bu xalif bi ñi ngi leen di jël di leen yóbbante suñuy doléance ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo xam ku muy gàll Serigne bi mbooloo mi ci saal bi yëpp ak ñi ci biti koo gis bi muy ñëw ku bëggul sa aajo faju bul yëkkati sa loxo ku bëgg sa aajo faju ñu nga yëkkati sa loxo ma xool Serigne bi ñi nga gis ñëpp ak man kenn koo ci gis li mu yenu attunu ñaanuñu la dañ lay poñe dañoo bëgg tey ku ñëw ci ziar bi sa aajo faju Serigne bi nee na validé na ko Serigne bi dañoo bëgg tey ku fi ñëw bu la neexee tooy bu la naqaree tooy ñun tooy rek lañu bëgg amin si Malick amuñu sikki sàkk ni ku fi ñëw di nga tooy amuñu sikki sàkk ni ku fi ñëw sa aju dina faju waaye si yàlla nañu yàlla fayal sa maam Seydi Hadji Malick bi ñu jógee di julli kenn tiimul ñépp a jóg julli bu waxtu yu jotee kenn yàqu ko sama bàyyi nee na fekk nit nga def ko dof ku ne mën nga ko waaye fekk nit nga niteel ko ba boo ko bëggee def dof mu lànk foofu la yëfee nekk yàlla na yàlla fay Alaaji Malick sa baay bu baax ba sa soppe ba sa xarit ba borom bés bii moom la bàyyi kële doon bakk duut kenn mëne naan ki fi yor cër ak i dogal ambi sañ-sañ ci diine ji yënguwul mooy kan duuru
fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diine waaye yënguwul maatu mooy abago mbër mi kenn tëjaalewul tamu dal maatu xalifa man baynal arabin ki mu doon maatu mooy abago doon na Maodo doon na Cheikh Saga dem maatu mooy abago soxna yee kon bu ñu sàggan ci Babacar mbay ku ci sàggan ñu dem bala mbay ku ci sàggan ñu dem bala mbay nañu wayloo te toppi ko mbay ba mu jiitoo ne wul fi nu mbay la ko jiital ne wul fi nu kii dafa ànd ak mayam yu doy kii dafa ànd ak mayam yu doy góor gi bu jiitoo ñu topp ca ñun bu ñu jàqee mu jàlleenu mbay bu ñu tiitee mu wëlleenu mbay bu ñu jàqee mu jàlleenu mbay bu ñu tiitee mu wëlleenu mbay bu ko wee mu sila jéggi mu sirat mbay jàlleenu jéggi baale jéggi mu sirat mbay jàlleenu jéggi baale ca kaw sara nandal mu kaw sara ca kaw sara nandal mu kaw sara ca kaw sara nandal mu kaw sara maam sunaane sunaane góor gi la kon kenn digul nan retetet maatu ay la kon babal yana tuuti maatu mooy awal bunu saagal ci Babacar bunu saagal ci Babacar bunu saagal saari bunu saagal ci Babacar ay nañu wayo totofi ko mbay du kenn jërëjëf ah sëñ Habib sama xalifa nag dama yónnee sarax bu rëy jërëjëf xalifa mbay bu bàyyi mbay dondo jërëjëf du kenn wallaay dama ni est-ce que xam nga ni ku yàlla na mu la faj sa aajo doo ñëw Tiwaawan gis nga ziar bii am paas indiwu la fi bëgg a ñëw indiwu la fi pexe indiwu la fi Seydi Hadji Malick lay woo xëcc la nga ñëw ci ñu ngi fii di dégg di gis dama ni sëriñ boo ko amee danga koy kos amul neexal suñu coono yu métti yii seen dang-dang yu métti yii ngeen ñëw fii ngir yàlla ak cofeel poñe leen ko gars yi poñe leen ko poñe leen ko bal bi tàkk sëriñ bi ñi ngi lay wax nii Maam Oumar Ndiaye ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu rakk la waaye sës na ci ñun rëkk tëlëkkuñu yàlla taxaw lépp loo xam ni bés bi war na koo jagal mi ngi ci nekkoon à l'ombre di ko liggéey te kenn gisu ko kon bu ñu toogee war nañ ko ñaanal dinaa ci profité rek suñu ñaari xarit yoo xam ni waroon nañ leen tudd ñu fàttewuñ leen dañ leen a doon négandi muy El Hadj As Ndaw Ndukkumaan moom itam lépp lu ko waroon ci bés bi def na ko ànd ko mbokkam mu baax ma alxaaji Ablaye Jabu Seniko ak alxaaji Moustapha Ndiaye ñi ngi leen di ñaanal yàlla sëñ bi gaañee ma poñe woon ni naa la poñe naa la sa ziyaara ngoog sa njaboota ngoog sa daayira ngoog say ministre ngoog sa gouvernement ngoog maa ngoog noo ngoog wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu